dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. sëñ bi mu ne cant bi nga sant nañ leen bu baax a baax gis nañu taxawaay bi gis nañu gàttal gi ci ñi fi teewoon ci njëlbeen nee na ñaamoon ngant bi ngant la wàccee ñëpp teew nañ nee dañ ci sant yàlla bu baax te ñaan rek yéen ñi maanaam bëgg ngeen am ci sëñ bi. bëgg bu nu am ci sëñ bi. bi ngeen am ci sëñ bi. bi nu am ci sëñ bi. waaw ba tax yëpp ngeen di ko defee nii. ba tax yëpp ñu di ko defee nii. def ci fajal leen ci kenn ku nekk mu fajal ko aajoom. yàlla fajal ñu sunu aajo ci lu kawe sunu jot. nga sant sax Mourtada ci liggéeyu dëkk bi itam dégg nañ ko bu baax. nee na ni nga sant sëñ Mourtada ci liggéeyu dëkk bi dégg nañ ko bu baax a baax. ngeen saxal di ko ñaanal. ñu saxal di ko ñaanal. lii rek moo doonoon yitte àdduna wane Serigne Touba ci xam-xam wane Serigne Touba itam ba ay taalibeem doon ay nee na lii rek moo doon yitteem ci àdduna ba wane Serigne Touba ci xam-xam ak wane Serigne Touba ci ay taalibeem. ngeen ci gis ku ci bokk xam ne kii kat ba fu ñu ci gis ku ca bokk xam ne kii kat taalibe Serigne Touba yi. day mat ci lu mat ci xam ba xam say farata da ko booloon ci dara nga taalibe. waaw ndax nee na fexe ba xam say farata da ko boole woon ci sarti taalibe. kon nag bu si Mourtada jógee fenn fu ne mu taxawal fu ñuy jàngee. kon bu sëñ Mourtada jógee fenn fu ne mu taxawal fu ñuy jàngee. daa dégg wax ji rek. daa dégg wax ji rek. te yéen déglu ngeen ko ci moom te yéen jëfe ngeen ko. ñu nit dégg nañ ko ñoom di jëfe nañ ko kon yàlla dégg ngeen ko jëfe ngeen ko. dégg nañ wax jëpp te jëfe nañ ko. ñu ngi waaj liggéey. waaw ñëpp ñu ngi jàng. ndax dëgg nee na gannaaw ñëpp ñu jàng xam-xam. ñii jàng nañ ci jàngal si waat. ñii jàng nañ fi dikkaat di jàngal si waat. ñii di jàng. ñii di jàng. kon nag loolu rek moo doon bëgg-bëgg. radiyallahu taala anhu. kon ñu di ko boole suñu ñaan. moom mii nag Abdoulaye mii. nee na di génn ak moom sëñ Mourtada seen Abdoulaye mii ak moom sëñ bi. daanaka bu ma ci sore ndax mooy digg mooy li ngeen wax lépp daa dellu ci moom rek ak yitte mu taxawaayam. ngeen di ci dem ndax liñ wax lépp daa dellu ci ak yitte Abdoulaye ak taxawaayam bu rafet ak bu taalibe bi. nag ñoo ngi ci aw sas la nag ñoo ngi la ci soññ. nee na aw sas la nag ñoo ko ci soññ. aw sas la. sëñ Abdoulaye loolu aw sas la. ñoo ngi la ci soññ. te ñoo ngi la ñuy soññ. fii dañ fi jaar rek. fii dañ fi jaar rek. kon nag loo mën a def ci lu baax rek gaaw. bon nag loo mën a def ci lu baax rek gaaw. kon loolu mooy yoonu mag ñi. bon nag kon yoon waa ni noonu mooy yoonu mag ñi. loolu ci biir yéen xeetu bépp maanaam lu bokk ci jullit ñëpp sax lu ko yoroon waaye nag xaw moom aw nitam. loolu moo doonoon coono sëñ Tuuba. waaw nee na sëñ Tuuba lii nga xamante ni moom ci la ñu nekk moo doon yitteem te moo doon yéeneem ci xeet yëpp waaye rawatina ci ay taalibe. moom rek des na ko sonn ci jàmm yàlla. kon mi ngi noonu weesu na ko sonn ci jaamu yàlla. ak lu leew. ak fàggu lu lew. ñaar yi moom bu ci nekk. ndax ñaar yooyu moom ci nekk. jiitalee pas-pas. boo jëlee pas-pas. jiitalee pas-pas. boo jëlee pas-pas. xamal ni taalibe sëñ Tuuba. moom ñi nag moom. nee na moom mii nag moom. dama koy wax nag musu nopp lu ci liggéeyal si biir moom dëgg bi ak doom yi mu sa nopp liggéeyal sëñ Tuuba. dañu nekkoon mu nekkoon ci tukki ba. ndax fee mu nekkoon ci digg ba. da daan dem ba xaw a métti lool ci ñi ñuy fekk. nee na daan dem ba xaw a métti lool ci ñi fekk. ci ñi ñuy fekk. ci ñi ñuy fekk. waaw. sën nga gunge ak gan. ndax bis bi seen bu gunge ak gan. gàttul ak gan. gàttandu ak gan. xol bu tëj lool de moo ko attan. xool bu toj lool de moo ko attan. te moom mi nag ci loolu la nekkoon. te moom mii ci loolu la nekkoon. parce que dañ mu siy dañ. ba
ñibbisi nii ba ñibbisi nii mu gën cee nekk mu gën cee nekkati waaw léegi rek mu mel ne cantam bi ñu fi daje ñëpp ndax nee na mi ngi mel ne cantam yi ñu fi daje ñëpp mi ngi may nett cantam gi mu doon def mi ngi koy nekk li cantam gi mu fi doon def ñu fi daje ñëpp ñu fi daje ñëpp loolu nag ku leen mën a dajale loolu nag ku leen mën a dajale sa yitte ju mat rek yitte ju mat rek ko ma tax nga mën a am loolu loolu tax mu mën ko am kon nag yàlla na yàlla dimbali taxaw kon nag yàlla na nu yàlla dimbali taxawunu li may dégg ci koor ci yitte yi daje rek ñu dogale ñu nekk lam ci sonn lépp nee na mi ngi koy soññit ci yitte yi mu def ci koor gi ak ñi mu ko doon defee ak ñi mu ko àndaloon di ko def dara nekk loo mën a def ci lu baax di ko def fii dara nekk fii ci lu dul loo mën a def ci lu baax rek nga di ko def nee na loolu rek lañ leen di soññi loolu la ñuy wax ak yéen ñaan suñu borom ñaan suñu borom kattanal leen mu kàttanal nu te tase nañoo tawfeexi sëriñ bi nee na xolam sedd na lool Mbacke jërëjëf kon suñu xol sedd na dëkk bi kenn desul ñi muy bokkal yandoo mbokkal yandoo ñu jóge fu sore fu sore ku ci nekk rek li yitteele ku ci nekk lim la nii sama lii lim la yitteele si nee lii mu fi ñëw tey ku fi nekk lim lay téele lim lay téele yëg nañ ko de yëg nañ ko yëg na ko nee na wàcc na ci xolam bu baax a baax waaye nag Sëriñ Tuubaa mi tax waaye Sëriñ Tuubaa mi tax am na añ de am na añ de ku liggéeyal am na añ waaye ku lebal yàlla am na pay bon nag fu yaa ngi noonu jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke yàlla yàgg jërëjëf waaw nee na dama am baat bu gàtt mu jóge sëriñ Mountakha mi mu ne nañu fonk di daje rek mooy daay rek ndaje yi ndax ci la liggéey bi la ci toll waaye nee na nañ ko fonk bu dajewul woon kaddu gi yéen ñëpp mën ko dëggandoo kaddu gi yëpp di ko mën a dëggandoo wallahi seetli baa ngi noonu fii de dañ ko guddee mu gune noonu lañ fanaan bi min wala indi nit ñi loolu it daje bi nee nañ boole ñu fi daje joxe seen addiya lu ñu mën ak lu ñu mën ak lu ñu yéene bu dul daje bi fi daje loolu du mën a def kon daje bi am na solo lool nañ foog ko daje bi kon yéen kuréel bi waa daje bi soññu ci nañ leen soññu ci nañ kon li ngeen def la jëm kanam rek ca kanam rek jëm ku jiite kuréel bi yaa ne kuy seen jiitu kuréel ku mu doon dana jëw liñ ma ngi day jàngale bas jógal bas dama koy tàmbale rek par ndox
Wa